xasida yi nee na ci la dëxëñ mbootub laa ilaha illallah ci lay wax naan yow saa borom na nga def samay xasida muy sóobukaay goo xam ni day àggal it ci yàlla yaa man jangalta salawaati naamiya ani masafata suluka taawiya mu ne wali jaxante am daaye këj jihët kulal mujaahid hadayta zajtihët yow yàlla saa borom na nga def sama mbind mu doon mu tax waaye bépp jihët nga xam ne jihët suñ ko waxee mooy suñ maam aadama li ko dalee suñ maam aadama ba ki mujjee judd jihët yi mu doon jihët ku jàngi xasida yi borom Tuubaa da nga am loolee waaw gën a góorgóorlu war rek xam na ni moom liggéey bi nii képp la wax yi bari na coow li bari na jamono ji yàqu na waaye li jamono yàqu-yàqu xasida yaa ngi fi nga xam ni bam naan dallan yàlla wa alallaahi bila taxarrurin wa xumuri taxabbala jaamu naa yàlla ba saa borom tettal ma jëmm ji nga xam ne dallan yàlla wa alallaahi bila moom moo jiitu dallan yàlla wa ala muhammadin wa xaadaril muhammadin li samadin gën a góorgóorlu te sóobu rek kem li nga sóoboo moom ngay amee maqaama yi bi xadrikat di tegtasibul maali wa man talabal wala sahiral layaali lii moom mooy jaay seeni nelaw ndax nee na bi man bi xubbihi nasiitul layla wa zahaban wa fiddatan wa xayla soppi gi ma soppi yonente bi ci laa dem ba fàtte wurus ak layla jongamay ak waruwaay ñun nag borom Tuubaa war nañoo jaral jaay suñuy nelaw ngir jëmmi moom kon xam naa dañuy tëj rek bu ko defee ñu mën a sikkar sëñ maam Cheikh Fall kon ñu jox ko mu barkeelu